Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub astaghfirullah al-azim wa atub إليه من زواهر ومن غيوب سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te mottali ay yéenam yëpp ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp ci turu Serigne Hamza du moom Serigne Chouaïbou di leen jottali ndigal li nga xamee ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci moom ak mboolem ahlu xasida yëpp mooy Serigne bi da ko jox ndigalul bu ñu yeggee ca benn fanu muharram mu defal ko bisul xasida boo xam ne nii da koy ànd ak mboolem ko yëngu ci xasida yi moo xam ku koy jàng la ak noo ko mën a jànge ci xeeti njàngin yëpp ak ñi koy bind ak ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ak nuñ ca mën a yëngoo ak képp koo xam ne ak cofeel danga ko am ci xasida yi sëñ bi nee na buñ ci yeggee mi ngi ciy soñ ñëpp ku nekk la nga ca man nga def ko ci ndax ndigalul sëriñ bi la te sëriñ bi lépp lu mu santaane njariñul murit bi la kon bisub jariñoo ngoo ko buñ ci yeggee lu waay man na ko def ki mën a def ay bernde na ko def ak noo ko mën a defee sëñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp di ñaan yàlla mu yeggal leen te dañ defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci ngërëmam te it di ko ci fasal moom Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla yeggalal ko ay yéenam yëpp ak i nësëram te yàlla bàyyil na ko fi mu gën fi yàgg lool ndax ak yàggam fi day waxuma la njariñul yoon wi la waaye njariñul lislaam bépp la di njariñul àdduna bépp sëriñ bi di wax ne bis bi nga xamee ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ci alxuraan ji buñ ci yeggee lu ci waay man na ko ci def képp koo xam ne day yëngu ci alxuraan ji foo fi nekk nga aju ci moom ak foo ci mën a ajoo mi ngi lay sant nga jàng la nga man lépp ci alxuraan ngir dundale ko ndigalul sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokki taalib yi ñoo ko déggandoo ndigal loo xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Ahmadul Mountakha wàcc ci suñu jëwriñ di sëriñ Amsatu Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ñu mbooleem ahlu xasaayit sëriñ Mountakha ni mu ko baaxoo def at mu ne mu jàpp bis boo xam ne dañ koy jagleel xasida yi teg ko ci loxol sëriñ Amsatu mu woo mbooleem kuy yëngu ci xasida ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek dale ci ñi koy bind ña koy topp ña koy móol ña koy wecciku ña koy jàng ci anam yu wuute mbooleem xeeti jàngin yi waaye ñi ko bëgg te di ko bëgge tey topp xasida yi ak ñi koy jàng mbooloo moom mépp mooy ahlu xasaayit ndigal loolu la sëriñ Amsatu jot ci Cheikh Ahmadul Mountakha ngir suñu yeggee ci benn fan ci Muharram
ñu daje ca pencum Sëriñ Tuubaa mee ca jumaa ja ak mboolem këri Sëriñ Tuubaa yi ko wër ba ci maanaam pàkki Sëriñ Tuubaa yi wër Tuubaa yëpp nañ ko baaxoo defee rek bis boobu yi la sëriñ bi yëgle ci ndigalal sëriñ Mouhamadul Mountakha mel na ne yërmande am na ci ren ndax sëriñ bi da ko daan jàpp rek diggante juróom benn fan léeg-léeg sax du ko mat mu xat lool waaye yitteeg pastifu sëriñ bi ñoddi wàlla nun dongo yi bañ ci yeggee defal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee ren bi nag sëriñ bi defal ci yërmande teel nu koo yëgal te olof yi dañ daan wax ne loola bett man la lii de moom bettuñu kon noo ko war a man te yi jumtuwaay yi tax ñu man ko yëpp sëriñ bi dajale na ko teg ko ci suñu loxo bu nu amee yéene ci liggéeyal ko rek dana yomb kon sëriñ Hamsatu nee na bàyyiwul benn kuréel bàyyiwul menn mbooloo bàyyiwul jënn jëm képp koo xam ne xasida yi sa mbëg la rek sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal ndigal lii ca fas ko yéene ànd ak yow gannaaw am na ab diggante yeneen i jataay dina am ni ko sëriñ bi bëggee lépp des na ko gën a leeral waaye yëgle bi daal liñ ci jublu mooy képp kuy yëngu ci xasida yi xam ne ndigal jot na sëriñ bi jox nañu ndigal ñun ñëpp ñu dox jëm ci bis boobee te mooy benn fan ci muharram su ko defee sëriñ Amdi Xadi day wax ne saa bu ndigal jógee rek njariñ jóg na ku jëfe ndigal rek yóbbu njariñ kon ñun ñëpp nañ am yéene ci fas yéene jëfee ndigalal sëñ Tuubaa lii mu ñu jox ngir njariñ yi ci sëriñ bi làmbaale ñu mën koo jëriñoo kon bis baak noonu suñu kanam yàlla nañ ci yàlla yëgale ak jàmm te ni ko sëñ Moustapha ñaane rek sëriñ Mountakha gën a wér gën a mucc gën fee yàgg waaye sunu jàmbaar jiit gën a wér gën a mucc gën fee yàgg ñu nit ñu gën a mucc te gën a wér te gën a yàgg ci seen gannaaw ànd ak ñoom ci liggéey bi rek te sëriñ bi gàttandoonu ak tawfeexam ba lépp luñ song ci liggéey bi ak loolu lu mu diis ñu tegal ko sëriñ bi fa mu bëgg ñu tegal ko ca song beneen liggéey yàlla nañ ci yàlla gàttandoo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu nawaytu an ulaathimal qur'ana inshaa baaxin kawnahu libaana nawaytu an ulaathimal qur'ana inshaa baaxin kawnahu libaana subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil